ci li lay ñoŋal la. boo rejeté sa autorité kañ sa kilifa nga dàq ni du sa kilifa kooku amatu leen lu leen lii waaye da nga koy nangul ni mooy sa kilifa nga nangul ko waajur la yaay la baay la nijaay la tante la bàjjan la ñoo ñëpp dañoo am wàll ci yow kon nga nangul leen seen autorité la ca des nag nga taxaw taxawaay ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla daf ko wax ni ko ëllëg lan tazulu qadama abdin yawma alqiyamat xatta yusal an arba'in an xayaatihi fi ma afnaahu an shababihi fi ma ablaahu an maalihi min ayna iktasabahu wa fi ma anfaqahu wa an ilmihi maada amila bihi yonent bi yàlla ni ko waxal ndaw yi ni leen ëllëg ndaw du séqi tànk te audité wuñu ñeentam bu njëkk ba mooy danañ càmbar dundam lan mooy la mu ca def ci lan la ko paase danañ càmbar ak ndaweem bi mu doonee di ndaw lan la màggaalee ba doon mag danañ càmbar gannaaw mage ga liggéey ba mu jëf ba am alal noo def ba am ko alal ji foo ko dugal noo ko téye noo ko gérer danañ càmbarit xam-xam bi mu doon jàng ci daara ji bi mu ko jàngee ba am ko maasa amila bi ndax jëfe na ko wala déet parce que xam-xam da nga koy jëfe ma laaj Sëriñ Abdul Aziz ma ni ko man day benn moo ma gêné ci ñeent yi yàlla wax ma ni ko yàlla daf ni ëllëg ndaw du seqi tànk bu dekkee ci bàmmeelam balaa dem ca taxawaay ba mete ñu càmbar ñeentam ma ne ko dund gi mu wax xayaatoom muy dundam ma ne ko mënoon na caa labal jamonoy ndawam parce que jamonoy ndaw ak jamonoy mag moo ànd di dund muy benn ak dund bi kulliyati alxayaat bi kulliyati ci loolu ma ne ko te dafa tudd dund gi ba pare wëlbatiku tudd ndaw lu tax mu ne ma waaw parce que dund jag-jagu dund mu ngi doore ci bi ngay doon ndaw bi nga doonee ndaw ci la sa dund war a tàmmalee jag bi nga demee ba génn ci dund gi nekk mag beneen étape la ci firnde waaye mage gi balaa jag mete ndaw gee jag mun ma loolu tax mu bëgg a insister pour wan la ni étant jeune da nga war a bàyyi xel sa jëfandiku bu fa sa dund yàqoo ëllëg dund ga yàqu na moo tax jeunesse kenn du ko fooye état bu jeunesse ci dund kenn du ko fooye soo ko fooyee nag moo waral nga def bêtise bu nekk ñu ngeen gis ñu defi bêtise yépp dara waralu ko mooy fay seen dund waroon a jage lañu bàyyiwul xel ñu wëlbatiku nag bañ demee ba nekk mag di def lu nekk ak a dem fu nekk di def lu nekk ci caay-caay ak a dem fu nekk ci caay-caay yooyu nag dañ koy bàyyi xel nun sunu réew dafa nekk réew bu sell réew bu yiw ay nit ñu yiw ñoonu meññ te koo ci wax bu fekkee ni da nga leen tudd ci maam yi nu am amul ci maam bu deewaalewul ak cëru yàlla ñu xëy maam boobu ñu bëgg la ko neenalal kooku ñàkk xam sa bopp la ma fekk kon yéen waa ëttu mbay tey daal seen mbokk dafa ñëwoon rek doon leen fàttali lu mënul ñàkk ci warteef yi bëgguma koo guddal parce que jataay yi dafay yàgg te ni ko Baye Khalifa waxe ci njëlbeen foo jóg rek bàyyi nga fa ñu lay xaar waaye lii dafa bokkoon ci loo waxanteeg sa mbokk ba mu toog di la xaar keroog wax naa leen sax ne ba du taw bi dugg na de te man de bu taw xasee dugg semaine bi yëpp maa nga woon ca tool ya taw na benn yoon ñu ngi xaar mu ñaareel seppali bu seppalee
nu dugg gerte waaye dugub ji nañ ko ba noppi la ca des nag taxawaay la loolu ci la nu kilifa yi tàggat ci la nuy dëgëral bu nu demee ba nekkuñu ci loolu rek ci leneen la ñuy nekk te du ko gën boo defee kon ñu woo leen ci taxawaay woo leen ci itte tariqa bi loolu rek moo ko mën a ñoŋal mooy njabootu ndaw gi xam ni ëllëgu tariqa bi ci ñoom la dépendre gannaaw ñaanu mag ñi ñu taxaw taxawaay ba taxawaayu fulla taxawaayu itte ak pasteef ak dogu waaw télévision internet yi ñu fi am sunu mbokk di Wilane TV Aliou Wila ñu ngi koy jaajëfal ci taxawaay yi moom ak bi ci des ban la caam sunu tabarakallah caam sunu yal na leen yàlla sampu teranga bu dootul sempi ko te barkeel seen yëngatu yëpp rawatina sunu mbokk mi di Jayite frère ñaanal ko yàlla na dema dem ba ku soxlaati bâche di ko wut si ci moom mu jural ko ci ay spécimenu bâche yu rafet yu yaatu yu bari itte rek la yàlla na la ko yàlla defal nu sant képp koo xamante ni tudd nañ ko léegi parrain yi ñoom ñëpp kenn ku ci ne rawatina Youssou ñang bii nu tudd ci taxawaayam wane ko ci wàllu xalifa ni mu ko waxe ci liggéey yeeg mairie beeg APR ak faneen yal na leen yàlla taxaw te defal leen ndam ci li ci kanam ñu santi soxna yi ñaanal leen yal na leen yàlla fay yiw te barkeelal leen seeni njaboot ñi ci amuli sëriñ yal nañ ko am balaa yàgg ñi ko ci am ba noppi yal na ko yàlla dëgëral te gën a sàmm te gën a def barkeek teranga ak sutura wax dëgg yàlla ñu ngi bëgg lool bëggit ci sunu wayjur wi di Baye Mademba taxawaayam ci sunu wetu wayjur yi ca Tiwaawan lu nu gis la saa su ne mu nekk ca yaram wu xaw sutante nde xam naa ni bu dul woon yaram wi mook nu nay bokk a toog ni waaye Baye Xalifa ngi toog njaboot gi yëpp ñu ngi teew ñi mu am ñëpp ci ay njaboot yu góor ak yu jigéen ci ay mbokk ci ay wëllëre ci ay dëkkaale ñoom ñëpp ñëw nañu teew ñu ñaanal ko yàlla gën a dolli wéram Serigne Cheikh Tidiane mu ngi fi njabootu Baye Ousmane njabootu Baye Saliou Cheikhu ñoo àndandoo ndax maa ko waxoon ni ko ñëwal jaar ci man ma may la nga fanaani ca soxna sa ca Thiès boo fa jógee nag nga ñëw ci suba ñu ànd li ma jaaxal nag mooy bi mu ñëwee ci suba day reetaan rek lem grand mbubb bi dugal ko ci benn sac di reetaan rek xale bi ñu taxal ni ko waaw yow xanaa fa nga jógee danga fa béggee yaa ngi ree rek ku dem ci sa ruq mën a kankat boo dellusee war nga bég tabarakallah ñu àndandoo ci taxawaay yépp El Hadji Gora Seck ñëwoon na waaye yàlla dafa dogal mbokk mu muy liggéeyal ca fële ca tool ya ca Richard Toll mu nelaw tabarakallah mu dem pour war koo jaale ji ma ne ko ngant la Baye Idrissa Seck léegi la fi jóge waxoon naa léegi alxaaji ma faali Jóob tabarakallah ñëwoon na yàlla dogal ñoom yabunu toogaay yi Baye Mansour teewaaleel ko ak Seydi Abdourahman rawatina sunu baay bii nga xamante ni Baye alxaaji Mansour Korea di kenn ci sunu wayjur wa Cheikh Seydi Aboubacar Mouhamadul Mansour waaye àndandoog nag Baye Mansour ci dairatul kiram dairatul ahmadiya fédération Dakar fédération ahmadiya tabarakallah ñoom ñëpp ñu ngi àndandoo xalifa bi moonu boole woon nuy àndandoo di nose di liggéey di ko liggéeyal la mu bëgg ci xadara ba boobaak léegi tabarakallah yàlla dinu ci defal ndam di ndamam yàlla na gën a yàgg te gën a sax yàlla gën a dolli wéram te may ko naal yépp mu yeggale ko nu duggaale ca biir